ndaanaan kii ñëw ndaanaan bu mag a mag la Serigne Ndiaye ngi noonu l'adversaire de Doudou Sané nee na Doudou Sané si armeer dong laa la daanu looy wax nii nee na Doudou Sané lambu jamul dóor waaw ci armeer dong laa la daanu ay Serigne Ndiaye waaye tey nag bii dañoo autorisé dóor kur peñ Serigne Ndiaye lu mu nar soo waxee Serigne Ndiaye mu ne la ñuy toog ci siège yi kaname yi laa bëgg toog le grand frère de Tigrichou Ali Tigrichou Serigne Ndiaye ngi noonu doomu Fass bi ñu naan bokk ndey kay jur jox naa nee naa bokk ndey kay jur bi soo ko xoolee xam ni moom Serigne Ndiaye waaw noonu nañu lay ndeysaan comment ban importance la am si yéen sa digg Doudou Sané ngeen min ko lool ci mbapat benn kaddu rek boobu doo wax gars yi yor nañ fas yi daa bañ a wax yor nañ butéel yi waaye Balla Gaye numéro 2 ngi noonu di dugg ndeysaan Serigne Ndiaye ngi noonu Serigne Ndiaye bu passé ngi noonu ndeysaan Serigne Ndiaye di wàcc si oto bi attention le grand wallaay Bada ngi noonu waaw Bada nag li ma nekk ci moom Bada ngi noonu sam ay seppi doo ko gis Serigne Ndiaye man looloo ma yéem ci Bada bala nga kaa gis Serigne Ndiaye am combat Bada lees ñu ne le waaye nag Moussa Gningue bu Serigne Ndiaye mi ngi nii woon ñu ginnaaw Bada lees ngi noonu Serigne Ndiaye dong lay topp le chef loo bëgg rek ñu def ko amul benn problème chef loo bëgg loolu la ñuy def kontaan nañ ci yéen yéen a ñuy aar yor suñu kaaraange jërë ngeen jëf kenn la yàlla defal leen jàmm nous sommes vos frères loolu wax rek ñu def ko wallaay ndeysaan ñu ne neen la ñoo bokk réew Serigne Ndiaye moo ñu fi desal ay waxtu yu néew lii jeex ndeysaan ku ne ñibbi ndeysaan Serigne kon yàlla defal leen jàmm ñoom leen donc lañ choisir mooy aar ndeysaan kon ñoom suñu waxee ñu def dara danañ ko def ndeysaan gars yi ngi noonu ñaari yooyu ngi noonu le grand ménager nee na ko wàccal Serigne Ndiaye ban tànk lay jiital na tànk ndeyjoor bi teg na ko teg na tànk càmmoñ bi ay Serigne Ndiaye alias Koryas génn na wallaay ndeysaan Moussa Ndiafat lam da Ndiafat a ngi noonu moo war a jàkkaarloog Doudou Sané nee na ko Doudou Sané yow mi xam nga ma xam naa la si ay armeer dong laa la daanul nag ci lambi simple waaye nag ci lambi dóor mais damaa gis Doudou Sané mu ñëw wàññeeku loolu jaaxal na ma mun ta ñàkk nag te war a bëreeg Serigne Ndiaye say bëreeg Serigne Ndiaye tey Koryas faaw nga xam ni ngay def Koryas sa borom Ndiafat a ngi noonu ak Medina wallaay ndeysaan le 20 juillet doomu ndeyu ba delees le 20 juillet njombe dina am ci stade bi lu mu la wax ci lamb teg ko téere le ba 20 delees juillet coow lu rëy dina am ci stade ci lamb teg ko téere ba ndax delees diggante Serigne Ndiaye ak Doudou Sané ku daan grand combat bi doom jàmm ndeysaan wallaay ndeysaan ñu ngi koy joxe bagage am Fadales joxe na bagage yi joxe na tegtal yi yor na béjjën bi am na lu mu def burusu na ko ca kaw c'est Serigne Ndiaye ay ñoom lamba ki bagage am yàgg na tey Koryas li ma jaaxal ci butéel bi dañ caa wodd li nga xam ne nii mooy tisi boo xam ni doo xam ndax lu ñuul la doo xam ndax lu xonq gaañe dañuy lamb Badala sa ngi noonu moog Serigne Ndiaye ne la ñuy joxante bëgg ñu gaañe gis ko ndeysaan loolu lu mu ndeysaan lamba ci bagage lamba la mu lamb Serigne Ndiaye ngi noonu ma dañ ko jox mi ngi raxasu ma ngay raxasu raxasu na naanal mu jeex buruusal ci kaw laa ilaaha illallah mais Serigne Ndiaye tey du lamb ji face à face la cey Serigne Ndiaye numéro 2 man de du jàkkaarloo tey moom Doudou Sané tey jii
yàlla bu ñu xeex laay wax yàlla bu ñu xeex laay wax non dama xëy wax ndax Doudou Sané doole soo waxee mën na la kam jël doole te Serigne Ndiaye bëggul góor taxaw ci kanam nan ko dama am doole. moom da naw na dooleem. yàggee mu dóor ko croisé. moom Doudou Sané buy signature du wax damaa mën a bëri du wax damaa mën a xeex damaa am doole rek lay wax. wallaay mbokk léegi gars yi noonu ñu ngi kottante. waaye waxal allo day wax mbër refum allo am jeg doole waaye mu ngi dese coriace borom Fass ak Ndiafat wallaay borom Ndiafat gi noonu xale la bëgg lamb lool soo waxee mu ne lu mus ta ñëw Fass laa fa bëgg indi diggante Fass ak Medina maanaam Dakar réveil musculaire la bii combat nag xaw ma lan la nee na je tire et je reviens loolay slogan bi